الله تعالى سنبرم نينا والآخرة الآخرة عند ربك فصبرم دال للمتقين نيال ورغال نيالا نينا الآخرة دال سنبرم نينكو دنجال ñako gëmon té diko top ak yaakar ragal ko ñooñu rek la dencal alakhirah falam ma lam yakun ba nga xamé ni amut li dawlati ñal ngor gi buddun ak mëna ñak min an-nazari ci seet fi amri cheikh ci mbirum serigne bi agazo tambali nañu yursilon di yonne ilayhi jëm ci mom yastaqdimunahu diko sakko diklo ilayhi jëm ci ñoom dañ yoni rasulan ndaw bi kitabin and ak bataxel suma rasulan top ndaw bi kitabin and bataxel marratayn yar yoon aw marrat wala ay yoon waxote mom serigne bi ya tarabbasu mi ngi negandiku amran digal min rabbihi lu tukke ci boromam wa min makhdumihi ak bayiko ci kam yu liggéeyal sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa zannu te ñu jortu bu taxo yee xam nga imtinaahan mu di ak bañ wa wajada te am al mushakhibuna wa yëngal ñi aw ay sabilan aw yoon ila siyaadati jëm ci yokk ga fi tashribihim ci yëngal seenu ay fa xaalo te ñu wax ne qulna waxoon nanu lakum ñeel leen waxad xaayantum te léegi jàkkaarloo ngeen hal sadaqna ndax dëggal nanu am laa wala déet neena bi nga xamee ne ruuxale diggante sëriñ bi ak tubaab yi àgg na ci tubaab yi mënuñu koo ñàkk seet ba xam dañoo tàmbalee di yónni ay ndaw ci moom di ko woo ñaar mbaa ñett ay yoon daal bila an aala jëm ci ba mujj al amru mbir ma an arsaloo ba ñu yónnee rasulan ndaw bisum ret ànd ak kuréelub xare xalilat bi aju néew bi nisbati ci boko dé tolloole ila ma jëm ci la nga xamné hindahum nek na fa ñoom id ngir al amru mbir ma lam yablux jotu dalika lolé hindahum fa ñoom jayshan ab xare xaram man bi aji bari bi nisbati ci askan ilina jëm ci non nga xamné dañ leen yabal yaatoonu ñu wara andi bi ci sëriñ bi néna ni rek la mbir mi déwé ba amuñu lu may rek ñoom tubaab yi ñu yabal Leclerc ka momé nekkon lu ci mu and ak armée ñew jël ci sëriñ bi fekk na Leclerc ka momu nak niko sëriñ Basiru misalé day wajo xamné ku toy la ku gatum xel la té du gëstu mbir yi na mu waré té danaka sax day ben nok bo xam luñ ko wax rek mu japp ko ci waju doy war dal koké nak mo dal di and ak xaré ñew bëgg jël ci sëriñ bi ñi ñabalon ci ab armée taxul leen baré nona ndax naka jek ñoom xamal nañ ne xeyna suñ bi yorul ab xare bu bari mba nganna yo xamni jar na ñoom itam ñu indi xare bu bari nona fazali ma moy li nga xamni kana amna min amri dawlati ci mbirum ngor ga neena lolu moy mbirum ngoru tubab gi ak lañ fañ tollu won intaha jeexna kalamu ho waxam maha bakhbi tasarrufin andak lenni sofaxndiko manam neena señ bakki bu sa moron net li wax joju la waxon nak neena fofu la yam amna luma ci sofandiku rek waye xeyna bari wut mo wi talif mo ne amna lum soppi ci waxin bu fekke am andi wuko non dem ci sopp bari wut serigne bashiru nak yalla nako yalla dolli geureum ak leer neena bi yonne ci serigne mag bi diko wo ñom tubab yi da fekk mom boba muy neggandiku ndigal lu bayiko ci boromam ak kamuy liggéeyal sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xaw li fi amul digal rek mom du mëna dem ñoom tuba bi ñu defé nak kon mom wo giñ ko dafa gantu té da am lumu yank moko taxa bañ ña nga xamné nak ñoo doon ruxale kat yi fekk wax nañ tuba bi ne leen mom de bu ngeen ko woyé itam du ñew té bu ñewé fi itam du leen faalé sëriñ bi mom ak ñaka wuy jëm ñaka am digal rek lu bayiko ci yalla ak yonante bi dong la taxna mu yabal mam Cerno Birahim ab talibem darakam ngir mu xamal tuba bi ne len ngant moko té ñew waye nak ña nga xamne ño doon ruxale kat ya dal di gëna am aw lay nak waxtu ba ne ko lu de lan waxon mi ngi ni waxan nan ndey
bu ngeen ko wooyee du ñëw te bu ñëwee fii tam du leen faale bu ñëwoon tam du leen faale tubaab ba daal di mer lool nag ndax mel na ne kon lañ waxan ak li am day benn mu daal di jox ndigal lekk leer ka mi nekkal Louga te ab gorom boole ci moom borom Ndar lekk leer ka gorom la woon daal di koy jox ndigalul na jëli Ahmadou Bamba mu ñëw bi ko sëñ bi yëgee nag la yebalaat maam Cerno yebal bu yees bu yoonu ñaareel ne ko boo demee nga ne leen man day sama ñàkk ñëw du aw ay mbaa bëgg aw ay su fekkee ñu ngi ma yittewoo ba tey mën na maa ñëw jërul nag ñuy jiital ab xare yàq seen alal yàq seenu tur te fii moom aw ay nekku fi jàmm dong moo fi nekk maam Cerno ñëwee nag bëgg a jot li loolee borom Ndar xamal ko ne ko moom kat nee na fee jàmm dong fa nekk bu ngeen ko soxlaa ba tey mën naa dikk daa fekk interprète bi maanaam ki war a jot li tubaab bi li maam Cerno wax daa fekk mooy rambaajkat bu mag ba mu dëngal wax ja lool ba nga xam ne maam Cerno ne xàmmee naa ci kanamu tubaab bi ne mer na te kanamam soppiku na ne ma ne tubaab bi man day doyloowuma kii lay jot li wax ji soo ma mayee ma wooyi keneen mu jot li ma tubaab ba may ko mu daal di wooyi ku ñuy wax Baraan Jaw maam Cerno ne Baraan Jaw jot lil ma wax ja naa ko bëggee ma daal di seetlu ne kanamu tubaab bi kat soppiku na léegi leer na mu daal di ma ne ku njëkk ki day wax yow moo woon nii waaye léegi kon da ngay daal dem ci sa mag ne ko kon ëllëg na daal di ñëw fekk ma fii du jar kon sax ma yónnee ku ko jël si maam Cerno bëgg a dogu ci gaaw ñëw ci sëriñ bi ndax jotali ko li tubaab bi wax waaye tubaab bi da koo booleeg rambaajkat boobu nga xam ne moo njëkk di jotali te dëngal wax ja ne ko àndal ak waa ji maam Cerno ne waajoo jeekat naka nu génn mu ne ma dafa tàng dañuy bàyyi ba mu sedd ba mu seddee mu ne ma dañuy bàyyi ba ma reer te nee na fekk na reer bi sax kenn taalagu ko nee na ba mu guddee nag mu daal di ne kaay ma boole laak waa ji fekk kookee déy na ko ca suuf ne ko boo génnee rek réeral ko waaye nee na man baa jógee gisuma waa ji sax maam Cerno mooy nettali nee na maa daal di seet ab biddiw rek ma tegtaloo ko dafa nga xam ne mooy bérébu sëriñ ba ca Mbàkke Bari daal di jawal rek ba agsi ci sëñ bi nee na ba agsee ci sëriñ bi fekk naa sëñ bi waaj ba jekk ba bagage yeeg ñi nga xam ñoo war a yenn bagage yëpp teew nañu laata ma koy wax dara rek mu ne ma bul wax dara xam naa lépp sama digganteeg tubaab bi fii mu nekk dafa tilim tilim goo xam ne ndox mu bari ak saabu bu rëy rëy ak fuddkat maanaam fóotkat bu am doole moo ko mën a setal jegesil ma fas wi rek maa ngi lay dénk yàlla ak njaboot gi nekkal fii di jàng ak a jàngale ak a bay léegi yaa ngi fi mën a nekk muy fii ci Jolof su fekkee mënoo fee nekk nag nga delluwaat Bawol kon ñu dugg na ci tukki bi géej gi faslu li ab dog la fii xaybati yi ca tukkeem ba albahariyati bi ko ju géej almubarakati bari biñ barkeel foofu nag lay tàmbalee nag bi sëñ bi bàyyi ko bisub gaawu Mbàkke Bari di wuy ji tubaab yi banam teggee foofu wuti fañ ko yóbbu ca Gabon ba amaama daal la nga xam ne kaana am na min amul cheikh yi ci mbirum sëriñ bi radiya yàlla ne doolee gërëm allahu yàlla xan walis ko fa innahu naka moom lamma ataahu ba ko dikkalee al idnu ndigal la min rabbihi tukkee ci boroomam wa min maxdoomihi ak bàyyi ko ci kam doon liggéeyal wa waddaxate mu tàggu maxdoomaxoo kamuy liggéeyal sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa daraba te mu sadd maanaam te mu wërale alayhi ci moom suura hifdin làkkub kaaraange laa yasilu boobu du mën a bët du mën a àgg ilayhi jëm ci moom fii ca moom shay'un dara min ad-darari ci lor kama qaala naka mu waxe wa kataba ak na mu bindee sëñ bi bind te moo wax ne wa jaxala te def almuxtaaru ka ñu tànn salla yàlla na dool tedd nga allahu yàlla alayhi ci moom fil aali ci ñooñ ña wa man ak nga xam ne waalaahu méngoonte naag moom lëxoo ñel ko te boppam lay wax ci lëxoo ji xijaaban kaaraange maani xam luy aji fekk min ad-darari ci lor suma xaal topp mu wax lëxoo ñel ko ne ko imshi doxal mooy demal laa taxsha bul ragal alxarara wor waaw sëñ bi nee na bi mu amee ndigal lu bàyyikoo ci yàlla am ndigal lu bàyyikoo ci yonante bi sax defal ko
làkkub kaaraange boo xam ne dara mënu ko bëtt ñëw lor si ko moom sëriñ bi te loolu la sëñ bi wax ci ñaari way yooyu ne ku ñu tànn ki defal ki koy liggéeyal te boppam lay wax kaaraange loo xam ne da koy fegal jëpp lor daal di ko demal nag bu ragal dara ba lii amee nag xaraja la génn moom sëñ bi min daari yi bàyyi ko ci këram ga allati ga nga xam ne banaaha sañcoon na ko fii jolof ci jolof di taalumi ngir xamlu wa taalimi ak ngir xamle génnoon na nag yow ma sabti bisub gaawu ba tombeeg taamina hachara fukk ak juróom-ñetteel safara xaami jaysashin ci diggiwu atum jaysas mooy 1313 bu dee ci atum gaddaay gi bu dee ci atum tubaab bi nag mu tombeeg 1895 kon nee na gannaaw bi sëriñ bi amee ndigal ci yàlla ak yonante bi ak kaaraange loolee ko yonante bi dafa dal di génne ci këram ga woon ca jolof muy ca Mbàkke Baari bis bu mu génne nag dafa tombeeg muy bisub gaawu tombeeg fukk ak juróom-ñett ci weeru diggi ci atum jaysas moom ñu leeral léegi moom la ñuy màggal sax Tuubaa ba léegi fukki fan yaa juróom-ñett wa fi jumaada athaniya ci jumaada athaniya nag aw shahbaan mbaa shahbaan jumaada athaniya mooy maamu koor shahbaan mooy baraxlu min haadal xaami ci milaat wulida la jureef a cheikhu sëriñ ba Muhammad al Bashir mooy Muhammad al Bashir li cheikh yi ñeel sëriñ ba al mutarjami kadi ku ñu wax ay mbir la xoo ñeel ko nee na nag at mii nii sëñ bi dem noonu ci géej gi nag bañ tolloo ca weeru maamu koor wa wala boog bañ tolloo ca baraxlu wa la sëñ Bashir gane àdduna wasaada fa te firoonteeg xoroojuhoo génnam nga xoroojal qaayidi génnu commandant ba bi jëy si ànd ak armeem ba min nax yu Louga bàyyi ko ci wàllu Louga faltaqayaate ñu tase fii jeewal ci jeewal hashiyata dalikal yawmi ci ngoonu boobale bis waaw nee na sëñ bi dafa génne gaawu ci suba waa dafa teel a xëy gaawu di wuy ji fekk ne commandant bi nekkal Louga itam lekk leer ka muy ñëw ànd ko armée di ko jël si ñu far tase nag foofee ci jeewal muy ñëw ñu koy jël si ñu far tase jeewal karaamatun lii xar baax la dakara tudd na lii ñeel a cheikhu sëriñ ba ma Banji Njaay almaaroof kadi kuñ xam bi Banji Xujja ci Banji Xujja waxoote moom mi man bokk na ci ñi nga xam ne saara doxoon nañu maxa cheikh ànd ak sëriñ ba yow ma idin ci bis boobee nee na wax na ma ne ma xaala wax na ne lamma wasal naa ba nu eggee ilaa jeewal jëm jeewal faqat naa ñàkk nanu maan am ndox li xillatil maa yi ngir néewug ndox ma fil baldati ci dëkk ba wa mii daatu cheikh yi te jàppkaayu sëriñ bi lay sa fiihaa déet muy nekk ci moom cheyun dara sëñ ma bañ njaay ñu koy wax Banji Xujja ci ràññeele nee na bokkoon na ci ñu ànd sëriñ bi booba muy wuy ji nee na ban àggee jeewal ban àggee jeewal daal ndox dafa néew lool ci dëkk ba te ndeke jàppkaayu sëriñ bi ndox nekku ci te sëñ bi moom du tiim faawu day jàpp fa bay na maa nax nu ba nga xamee ni nun mutaxayyiroona way gëlëm lanu ida bi shaxsin am ci lu may ni am ci jëmm rek xaamilin ji aji yenu xirbatan am mbuus mumtali atan muy aji fees maan ci ndox fa xaatabnaahu nu wàqanteeg moom fa lam yatafaaham te déggoonte wut maanaa ànd ak nun wa madat naa te nu tàllal loxo ñeel ko aalatan jumtukaay fa mala aha mu feesal ko la naa ñeel na fa sharib naa nu naan wa tawada ate jàpp a cheikhu sëriñ ba wa kaanate nekkoon na moom sëriñ bi laa yette yemmamu du tiim fa madaate a shaxsu jëmm ja walam naarif te xamunu loxo ñeel ko xabaran benn xibaar wala luxatan du caageen aw làng maanaam wax jum doon wax wa kaanate loolu nekk kon karaamatan ak karaama li cheikh yi ñeel sëriñ bi waaw nee na danoo àgg jeewal ndox néew fa lool te ndeke jàppukaayu sëriñ bi amul ndox nu jaaxle lool ne sëñ bi moom du tiim te xamuñu fu ñuy jële ndox ci coobar yàlla rek nu ne temm yem ci jëmm ji yenu am mbuus mu fees ak ndox nu waxanteeg moom xamut li ñuy wax nu itam xamuñu la muy wax waaye daal dañ koo tàllal defukaay ndox bi ñu yoroon mu defal ko ba mu fees nu naan dem yóbbu sëñ bi jàpp
waaye nee na noonee ba tey xamuñu kookee kan la te sax xamutoon lan doon wax nu itam xamuñu woon la mu doon wax maanaam daal bokkul woon aw làng wa dakara tudd na a cheikhu sëriñ bi ne annahum naka ñoom lamma sallaw ba ñu jullee alxasra takkusaan ataani dikkal na ma an nasraaniyu tubaab ba qaidul jayshi mi commandant xare bi yuridu dina mu kaalamati yi waxanteeg man fa xawaltu ma walbati wacc yi sama kanam xan walis ko ilallahi jëme ci yàlla wa qara'tu ma jàng al basmalata bismillahi rahmaani rahim xam si na juróom fukk maratan ci yoon falaana te nooy shiddatuhoo tartaram ba wan tafaat te fay jamratuhoo xalu meram wa fa xarajate mu génn musrihan muy aji gaaw ila xaajat yi jëm ci soxlaam sëñ bi ne ba njulee takkusaan bu sëlmal la tubaab bi nga xam ne moo doon commandant armée bi ñëw bëgg a waxanteeg man